mais taw yàlla ndox yàlla kan moo ko mën a téye kan moo ko mën a téye gis nga nañu waxante dëgg mbir taw depuis Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall Diomaye mi tey nii ak ëllëg ku mu mënta doon taw ndox la boo xam ne day jógee asamaan biir borom bi la kan moo mën a téye ndox mel noonu yàlla bu ko neexee tey une semaine ndox du wàcc ci guddi comme bëccëg une semaine nga joxe rendez-vous adduna bi lan lay mel yàlla sañ na ko def yàlla sañ na ko def mais loolu bu war a amee yaakaar naa ne li ñuy wax ni Tuuba taw bu bari ndox am na yoo xam ne dugg na ay cantine boutique wala dugg na ay kër jàmbur dëgg yàlla loolu moo war a gën a tuuti nañi bañ a di politiser wala di def politique lu ne ci àdduna bi beneen bi Tuuba yëpp quartier yëpp amul ay ndox du kër yëpp sax mais gis nga suuf dafa am lu muy bindoo ci àdduna ku war a tabax kër wala ku war a def lotissement nañu fexe ñu xam naa ne suuf lu muy bindoo fu kawe nit sañ na vraiment fu def ay dëkkuwaay mais fu suufee bu xam naa ne place ndox la ndox buy tuuru côté boobu lay dox mu dem di dajale ak lu mu doon dañuy wax ni nit war nga moytu boo war a tabax kër nga bañ a ko yóbbu foofu boo ko defee ëllëg bu taw ñëwee ndox bi ci yow lay ñëw ci sa côté wala sa kër lay dajalew mun na ne quartier lëmp kaa boobu moo am Tuuba tey nga xam naa ne quartier lëmp nit yi dem nañ bu def ay kër yoo xam ne foofu dafa nekk place ndox wala dafa nekk loo xam ne foofu la ndox bu di dem di dajalewu boo fay defee sa kër boo fa defee marché boo fa defee cantine boo fa defee lu ne bu taw ñëwee fa lay ndox bi di ñëw parce que ndox kenn mënu ko téye day am ndox day am tali fu muy jaar day am yoonu boppam te fu muy war a dem di dajale foofu lay dem dajale bu fa dajale mënu dem fenn lu dul mu dugg su suuf mais ndox bu bari fu muy dajale balaa muy taar mu dugg ci suuf day jël ay fan mun na jël ay weer donc loolu il faut que ñu xam ko kon na mbir bi du mbir politique du mbir président du mbir parti au pouvoir du mbir affaire opposition wala leneen ak keneen wala lu munta doon donc lañuy am loo xam ne di maandu di tey mais en même temps di xalaat ni adduna bi am na loo xam ne waruñ ko boole di ci boole ay caaxaan di ci boole ay yàq der wala yàkkante der Tuuba Serigne Touba bu muy tabax Touba mu sànc ko moom boppam yaakaar ne këram sax defu ko ci place ndox tabax ko foofu bu ko defee nga xam naa ne bu taw bi ñëwee yaakaar naa ne lu mel ni loolu moom moo waroon am mais dëkkuwaay Touba ku ne jóg dem sànc fu ne def këram def baragam lu mel ni nii lay do mën a demee te ndox day am yoonam
te yoonam kenn mënu ko téye boo ko bëgg a téye wala nga ne vraiment dañ koy tere moom day wutal boppam yoon beneen yoon te ndox comme ngelaw adduna bi kenn mënu leen tere téye ñaar yi loolu la am loo xam ne vraiment il faut que ñu xam ko te moytu di diŋalante yàlla moom ndox moom ngelaw ñaar yi ñu moytu rek day mel ni saafara wala diggante bi lu mel ni ay dëkk tubaab yi ay safara yoo xam ne mun nañ def presque ay semaine munuñ ko maîtriser day di làkk même ay oto ay kër ay lu ne gis nañ ko vraiment en Europe gis nañ ko ci Amérique côté Los Angeles seen alaba di làkk ay Égypte et nu mu tudd Brésil temps yëpp presque ay làkk-làkk kenn xamul ba Turquie fan yi presque façon làkk-làkk bu ne am na ci dëkk yooyu lu nekk ni saafara lu nekk ni ndox lu mel ni ngelaw lu mel ni ndox taw dëgg yàlla mbiri borom la xajul ci benn doomane boo xam ne yow mi sax di wax une semaine na taw guddi bëccëg mu taw Sénégal ñu xool dootoo wax Touba de ku nekk sa kër boppam fu nga war a dugal sa bopp moom ngay xalaat ma yëgal leen ko